garaaw waaw kay. ah kooku rek Souley. waaw ça va père. na nga def. ça va yaa ngi si jàmm. yaa ngi jàmm. ça va alhamdulilah. naka liggéey bi. ça va sant yàlla wér. ba yaa ngi góorgóorlu bu baax. alhamdulilah père. alhamdulilah. ça va. naka place bi. sant yàlla wér. ah gëj nañu gisee de. waaw gëj naa la gis loolu dag ma bàyyi. waaw waaw nekk ci ay yitte rek nekk ci ay yitte rek yitte jamono rek. mais lu mu kii xat-xat la nga jaar fi comme. waaw xam nga àddina moom ay demati morso la. xam naa ne man nekk ma fi man fu mu nekk toll ni daal maa ngi wër sama damit. ci laa nekk yi daal. bàyyi ak jàmm. alhamdulilah ana lëwal gi. waaw gis na lëwal bi de ñaax la gis rek moo tax tegu ma ko. waaw waaw fan yii dama amul jot nag. waaw dafa ne dama amul jot. dëgg la dëgg la nekk ci ay yitte rek. nekk ci ay lijjanti yoo xamante ne maari day taali. bàyyi ak jàmm. alhamdulilah. yitte yooyu sax moom bëgg na indi. waaw. dëgg da wax dëgg yàlla dama bëggoon waxtaan ak yow. dama bëggoon dugg ci mbirum njaay. yaay baa yaa ngi ay marchandise. déedéet amaguma moo tax man a xaaral ma ñëw ci yow. waaw waxtaan ceeg yow. waaw. yow moom sama tons moom. waaw. dëgg la loolu kenn warantoo ko moo tax daal dama bëgg suma seen daal nga jox boo ma rangoon ay bagage daal. ma jaay verse la. loolu nga bëgg daal. waaw man de suma sañoon nga defal ma loolu. waaw dëgg la yow moom sama tons nga mënu ma la bañal tamit yenn yi. xam nga. mais tamit bagage yi tamit. waaw du bagage bi caaxaan. xam nga dama bëgg moo yëkkatee bagage yi jox la. ma teg ko fulal ko quoi. incha allah. xam nga sama pen nga bëgg moo tamit dara. jàmm rek laa bëgg muy dox suñu diggante. lu wér. waaw gis nga tisi yi ngay gis nii. maa ngi koy jaayee benn 6 laa ko fi génne. waaw mais yow boo bëggee yow garaaw dama la koy defaral 5500. léegi yow boo jaayee rek benn bu nekk mën nga si am téeméer. yi moom rafet na de surtout bii nii. waaw ma xool bii. bii nii ngay laaj. waaw boobu ma xool boobu. waaw bii moom bu rafet ba oyof. moom oyof na loolu da rafet. qualité la quoi. moom lii sax daa baax sax ci tàngoor gi sax lii. gis nga. ak couleur gi. waaw. bii de macha allah. fii moom xam naa ne moom boo ma ko joxee moom ba ma commencé moom. waaw xam naa ñàkk naa ci am dara. benn nag ma xool bii nii. ah yii rafet na yaa ñu ne dafa xew. benn nag ma xool bii ba xonk bii. waaw boobu waaw. ndeysaan. ñëpp yemul mais ñoo yem. dafa rafet billaay dafa rafet macha allah. léegi nag yow lu ñuy def. waaw léegi comme ni nga ko waxee rek yow sama toos la. mënu ma la bañal dara. léegi yii nii maa nga koy joxee benn 6000. la ma bëgg benn bu nekk nga def ko 5500. léegi nga mooy versé. yow yaay xool. ah baax na. léegi ma lay njëkk a jox ñett yi. nga essayé. nga dem xool. léegi bu baaxee. boo ñëwee saa su ne ma jox la loo bëgg ma ñëwee dégg nga. loo nga gis. waaw baax na. métti na waaye ñu góorgóorlu rek. waaw xam naa ne moom fu mu toll nii moom. bayam tool gaa gën a métti njaay mi. waaw noonu la demee billaay bayam tool gi. moo gën a métti njaay mi fuuf. dëgg la xanaa xam nga daan naa def bitiku mbagg. yii Ndakaaru fii ñu njëkk a def bitiku mbagg yi man mii seen ci laa bokk. dëgg la toos. feebar ma tàggali ko ak moom. dëgg la. xam nga na bayee gën a métti njaay. dëgg la. kon boog li gën a métti dama ko faa bàyyi ñëw fii. dëgg la. kon sant yàlla. waaw dëgg la waaw loolu moom lu mën a nekk la père. waaw kon dajalal ma kii après nga jox ma ko ni ma dem ak moom. waaw. yaa ngi saak. waaw dama utal benn toile ma def ko ci. waaw utal ma benn toile rek ma def ko ci. maa ma xool si toile bi. waaw. yow daal lii daal xoolal. ma jar a jàmm rek. yàlla baax na yàlla defal jàmm bëgg nga liggéey. incha allah di nga liggéey. baax na yàlla. yow bu la am dara la métti. yow fi may jaay foofu laa lay versé. waaw père yow mooy loolu nekkal si jàmm rek. waaw yàlla defal jàmm. waaw nekkal si jàmm rek. jërëjëf. mais dafiy jaar tamit ñu teg ataay. amul benn problème. yow kay fa ma liggéey ba dem poos dinaa daw si. waaw incha allah yàlla defal jàmm. incha allah waaw nekkal si jàmm rek. ok père. damay réer ba sonn quoi. Nasi naka def ana Badara. maa ngi fi Badara mi ngi fi. waaw mu ngi si jàmm. mu ngi si jàmm rek. naka xale yi. ñëpp a ngi fi. maa ngi si jàmm naka sa góor yi maa ngi si jàmm ñoom tamit. waaw ñun ñëpp a ngi si jàmm. alhamdulilah. tonton. tey de dama la soxla woon. ñàkkul ne xam nga tolof tolof yi ñu nekk di dund ci dënd. te tamit yaa nga xam dëkk bi dafa métti. dëgg la Badara doon na liggéey waaye temps yëpp dañoo arrêté.
naa yàlla nag yow rek laa yaakaar ma ne woon naa la ñëw seet si rek yow mu nangu jàppale ma si nag ñu yëpp si ko moom dana la cap da danga gis ci dara dañ taxaw na kii moo la yor wax naa la ñu ngi fii toog ñu la tëgal ponk Badara du góor bu am jot yal naan seen liggéey def ay Badara mu sa liggéey da koy gën ñu taxawal rek ay moromam yëpp di xëy ko moom jëngul dara mu ko yor jabar nga dugg ci moom xoolal ni nga mel xale bu ndaw su morom nga doon ànd ñëpp ñu ne aisé mais xoolal ni nga mel nit day dégg yow kii ko xëy na suñuy déggoon tey yu di fees nga comme que ñëw nga wax nga incha allah te ñett fa dina la wax incha allah soo demee ba góorgóorlu te gën a mën dégg nga merci yow foo demoon. man kër tonton Ousmane laa demoon. loo ko wutoon. ah dama ko demoon seet dis ko suñu soxla xam nga lu ñuy dund ci biir kër gi ma ne woon naa fa dem rek pour mu dimbale ñu. yow da nga dof wala la yow sa tonton boobu xanaa xamoon ne man rek la bañ kooku bu sañoon tey ji suñu sëy maag yow du yegg si fii mu yegg si ngay dem di ko expliquer li ñuy dund. Badara man li ma def aayul ki ma dem seeti dama ko war a ñaan. mer bi nga naa ma lu ma def aayul seen nijaay jooju bu baaxoon ak société yu bëri yii mu yor kon dina ma fa jël may liggéey mbaa yow mu jël la ngay liggéey nga naan ma ngay dem di ko expliquer ci li ñuy dund na mujj tey nga demati sa kër nijaay di ko expliquer dara laa la wax dégg nga baax li ma la wax. yow yaa may dégg yow Badara yow xam nga sa bopp yow nga fondi boo xamoon sa bopp yow li nga wax nii war nga ko wax nga fondi yow boo meloon ni nga war a mel sama tonton du la jël nga koy liggéeyal yow boo jotee ci man may dem sama kër tonton di ko ñaani c'est parce que wutiwoo loo defi xëyoo gontoo fii rek nga toog mënoon naa cagatu ji waaye defuma ko nga am looy wax gis nga bu la tollee foofu nga dem wuti loo defi man nag yaa ngi may bëgg soof